أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbég ma xamoon ci an ma Bamba ñibbisee dootu fi am Daaru Salaam lanu gisee mbég ma xamoon ca bis ba Bamba ñibbisee dootu fi am Daaru Salaam lanu gisee man Sidi Anta Njaay bisim ñibbeem ba lay bëgg a màggal ngir mbégam soppeem ba soo màggalee naqar wa ngir dogal ba manin ma màggal mbég ma ngir bisam ba xanaa la màggal baatinab tukkeem ba moo war a màggal saahiras ñibbeem ba xanaa la màggal baatinab tukkeem ba moo war a màggal saahiras ñibbeem ba bis bi la laay màggal lu moom laay woote mooy sama bis fa Yàlla bul ko woote bis bi la laay màggal lu moom laay woote mooy sama bis fa Yàlla bul ko woote bis bi la laay taarix lu moom laay màggal waaju ko màggal màgg dee ko màggal bis bi la laay màggal lu fi Daari Salaam waaju fa ñëw sooy dellu am xayral maraam bis bi la laay màggal lu fi Daari Salaam waaju fa ñëw sooy dellu am xayral maraam Daaru Salaam du fenn tey ko fa ñëw xam nga loolu tey Sëriñ Bamba ko sanc muy lu rëy jox ko rakkam ja muy këram maam Seex Anta amoon na bis mu ñëw fi daam naa ko nga sëf ma maa di mbaam yow yaa di gor man maa di jaam yaay sama sang maa la gëm ñoo xam ne yow doomi baay yaa gën ci ñun ndey ak nijaay yaa gën ci ñun maama ki doom yaay sama sang maa la gëm jaaraama maam Seex Anta yaa dem Bamba yaa taaru yaa tele tëgëm ñoneen ba yaa jëkka fab sa mbir ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuuba sa bopp ni rawal ak ñoom subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin